وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على كريم بني قصي الذي كان يدعى مجمعا بجميع قبائل فهر ولؤي. bokk yàlla ñoo ngi leen di nuyu fi ñu daan nuyoo mu di seen suite bi ngeen di topp ñu ko wax Ndànk Naan TV ci seen émission ngeen ci defal di jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nekkoon ci manaqibu ajdaadihi. tey nag ñu war a waxtaane maam moo xamante ni nii mooy Qusay ibn Kilaab. Qusay mi ngi juddu atum 400 ci juddu yonent yàlla Isa alayhi salaam. Zeydu la tuddoon am ñu koy tuddee mu jamma ndax wa bihi jamaa allahu alqabaila min qurayshin fi makkata ba'da tafarruqiha. ginnaaw bi nga xamante ne ni Fihr ibn Malik dajale na Quraysh dañoo tàqalikoo waat bi ñu tàqalikoo ci seen tàqalikoo googu Qusay mi moo leen dajale waat Qusay ibn Kilaab. bi leen Qusay dajalee nag wàcce leen ca montagne ya ñi ñëw dëkk mu seddale leen suuf si maanaam lotissé leen ko daal maanaam suñu mën a wax mu lotissé dëkk bi di leen kaay leen toog ñëpp daal di ñëw daal di toog fa summiya majma'an ñu tudde ko ki nga xam ne mooy dajale famille bi. loolu nag ku nekk woon nga ci jàngat xoolal ci jamonoy jaahiliya ku mën a jël sa famille dajale waat leen. kon waay yow mi nga xam ni danga nekk ci diine nekk ci lislaam nekk ci ngor jéem a dajale sa famille bi waaye bul ci def lu koy tàqale di tàqale famille bi daal bu mu jóge ci yow. ndax xam nga ni liggéey bi képp ku ko taxawee di ko def fexe ba dajale ay nit fexe ba def leen benn loolu nit ku maax nit ku rëy nit ku mag rek moo koy def. moo tax ñu wax ne hada amalun jalilun wa fadlun azim la yatimu illa ala yeddi di an nufus al abiyati wal himam al aliya. Qusay tamit huwa awalu man awqada naar Musdalifa. safar woowu ñuy taal ci Musdalifa di fa def ay xiiwal di togg comme léegi ni ñuy wax rek di joxe ay ndogu maanaam yi ñuy wax ni Qusay moo ko njëkk def ca Musdalifa ca Makka. safara woo wax nañ ni buñ commencé taal Musdalifa ñi nekk Arafa dañ koy séen kon xam nga ni safara la boo xamante ni taal ga yaatu na lool. wa huwa awwalu man jaddada binaa al kaabati. wa huwa awwalu man jaddada binaa al kaabati. Qusay moo njëkk beesalaat kaaba gi ginnaaw bi nga xamante ni malaaka yi wax na ni ñoo def fondation bi maam Ibrahima moo ko yëkkatiwaat waaye si yarfa'u Ibrahima al qawaa'ida la wax. waxul ba ma koy fondation def ni bi mu koy yëkkati li nga yëkkati kon da nga fay fekkoon kon sayyiduna Ibrahima alayhi salaam ak doomam Ismaayil wala Isaaq dañ ko fa fekkoon yëkkati ko. bi mu demee ba nga xamante ne yëkkati ga màggat na Qusay mi ibn Kilaab moo ñëw beesalaat ko yëkkatiwaat ko. Qusay lu tax ñu tuddee ko Qusay te ma wax na ne Zeydu la tudd dafa sori woon ay mbokkam lool nekkul ak ñoom. ndax soxna soo xamante ni mi ngi tudd Rabi'atu ibn Haram moo ko jur te biñ ko papam takkee dafa dem ak moom Sham mu nekk fa loolu sori fa ba tax Xudaafata daan wax naan abukum Qusayun kaana yud'aa mujama'an bihi jamaa al qabaa'ila min Fihrin. loolu nag bu ñu leen ko waxee yéen ñu mel ni yéen ñi keree waa Ndànk TV di waa famille Kunta di ngeen ko xam ndax ku nekk xam na ni seen maam Cheikh Bun Amar radiyallahu anhu ku sori ay mbokkam la woon. sori woon na ay mbokkam jóge Algérie jaar Mali Mauritanie ci jamono yooyu ci jamono yu naqari ñëw fii daanañ wax sax ni laa nadiira lahu amul ko koy dimbal amul ko koy nangam déggantewul ak nit ñi làng parce que boobu langue arabe yi bariwul ci Sénégal am na fi nag amoon na fi lool. waaye taxul ñu dégg arab bari kazalika ni ko noonu lislaam am na fi waaye tamit taxu ko dox dëgg mu sori ay mbokkam loolu moom Cheikh Bun Amar Kunta radiyallahu anhu ñëw nekk fi ba tey yàlla barkeel fi njabootam gi ba njabootam gi tase fi ni ci Sénégal
ba daanaka amul benn région booy dem fii ci Sénégal te njabootam nekk ko fa. kazaalika Qusay ibn Kilaab tamit noonu la meloon dafa sori woon ay mbokkam tax ñu ne ko ku sori ki. Qusay it ci jaahiliya ñoom ñoo yoroon hijaabul bayti ñoom ñoo daan muur kaaba gi kaabatul musharrafa ñoom ñoo ko daan muur ñoo ko daan sàng ñoo ko daan defal yëpp. kazaalika siqaayatul xaaj ñi ñëw di agsi bu ñëwee ñoom ñoo leen di jox ndox maanaam ndox mi nga xam ñoo leen di nàndal ñoo leen di may ndox ñu naan bu loolu lu am solo la. li ñu tudde tamit ak rifaada mooy jox nit ñi ñu lekk su aj gi ñëwee tamit ñoom ñoo ko daan def ba tax na Talhatu ibnu Shaybata ak Abbas ibnu Abdul Muttalib ak Ali ibnu Abi Talib Ali dafa leen a romb Talhata daal di wax ni man day maa yor caabi kaaba gi bu ma neexee tey jii fa lay fanaan ci biir kaaba gi lay fanaan maa yor caabi gi. Abbas ne ko man de maa yor ndox mi ndoxum dëkk bi maa ko yor man maa jox nit ñi ñuy naan ñi aj si ñëpp seenu naan sama loxo la nekk su ma neexoon ren aj gi ma coupé ndox mi kenn du naan. Ali ibnu Abi Talib ni leen man dafa mun lu ngeen di wax yéen de lii ngeen di wax doo waxi tus man julli naa ci penku bi juróom-benn weer jiitu nit ñi xoolal loolu. am ñu ne déedéet xaswatu Badar bi ñu jàppee juróom-ñaar fukk rey juróom-ñaar fukk yi ñu jàpp Abbas ibn Abdul Muttalib daf ca bokk ak Aqil ibn Abi Talib mi nga xam ni mbokkam Ali ibn Abi Talib la ñoo ma ko bàyyi. Abbas bi ñu ko yeew nag dafa dëgër Abbas fanaanee onk rek yonente bi jikki-jikki daal di ni maa lii laa asma'u anina Abbas lan moo tax onk yi nga xam ne Abbas doon na ko onk déggatu ko benn waaye ni ko man de maa ko ñeewante daal di dem tekki yolomal yeew bi ngir bañ mu daw moo taxoon ñu leen di yeew waaye maa ko yolomal ba nga xam ni yolom na yonent bi déedéet yonent bi ni ko Abbas gu ni ca yee nit demal tekki ñépp ñu seen yeew dëgër nga yolomal leen ba ñu mel ni Abbas xoolal boobu kilifa te Abbas kat bàyyi la ci moom ndax moom bàyyi ñoo bokk benn baay di ko gis ci biir waxtaan foofu nag ñu ni biñ leen di maanaam du ak xas waaye biñ leen di yedd ci la Abbas wax ni bu leen fàtte nag ne wax dëgg yàlla ñun borom ndombay tànk lañu ndax ñun ñoo yor aj gi li tax ñoo yor aj gi mooy ñun ñoo yor caabi néeg bi caabi kaaba gi ñoo ko yore ndox mi ñoo ko yor lekk gañ fay lekk ñoo ko yor kon borom mi ndombay tànk lañu Aliou ne ko loolu du tus nag bu àndul ngëm yàlla xanaa xamoon ni man julli naa ci penku bi juróom-benn weer te nit ñi julli wuñ alquran ni aja'altum siqaayata alxaaji wa imaaratal masjid alxaraami kaman amana billahi wal yawmil aaxir yéen da ngeen di nattale di tollale diggante jox nit ñi ñu naan ci akkat yi ak jox leen ñu lekk ak ki nga xam ne dafa gëm yàlla ba pare di jihaat yoonu yàlla te ba pare gëm àllaxira ni am na du benn kon loolu li muy tekki mooy ndekete nit ki nga gëm ci nga war cee dégg ak ndomba tànk boo mën a yor ak lu mu rëy te gëmoo yàlla gëmoo yonente bi tegoo ko ci shariatul muhammadiya li nga def dara baaxu ci xabaan mansuuran la poussière boo xam ne rek lañ ko jëlee day naaw dem ak koo mën a doon kon góorgóorlu ndomba goo mën a am boole ci gëm yàlla ndomba goo mën a am boole ci liggéeyal lislaam Qusay nekkoon na koo xam ne këram amul dara lu arab yi di taxawal te duñ ko defee ci këram suñ dee takk soxna fa lañ koy takkee buñ dee bëgg nos ab xeex ma ab guerre fa lañ koy nase fa kaana baytuhu ibaratan an naadin lil arabi maanaam daal këram daal moo nekkoon dajokaayu ak grand place u xeetu arab yépp fa lañ daan daje lépp lu ñuy nase fa lañ koy nase bal marji'uhum fi jamiil mushkilaati sawa'an kaanat haadihi mushkilaatu qawmiyatun aw shaxsiyatun problème bu mën a am ci kër Qusay lañ koy réglé moo xam problème mu famille la moo xam problème mu kenn nit la lu mu ci mën a doon kër Qusay la ñuy daje waxtaane ko fa. Qusay ibn Kilaab bi nga xamante ni faatu dikkal na ko bi mu demee ba war a faatu wala ci jamono yooyu dafa woo ay doomam tere leen ñu leen bàyyi leen sàngara baaxul bu leen ko naanati ndax arab yi ñoom dinañ wax ni alxamru miftax kulli shay alxamru miftax kulli shar maanaam sàngara mooy caabi bépp bunt te loolu neex naa dégg nit ki lu mu am kersa
waxtu bu màndee rek kersa googu dañ ba lu mu bëggoon a def mën na ko def. kon ñoom Xusay teeloon na koo xam ba teel a tere njabootam gi ni leen na ngeen moytu sàngara. borom xam-xam ni kon li mu ci gis moom Xusay demoon na ba gis ni sàngara day am na lu muy lor mu ne comme am na lu muy lor ñi ma gën a jege te ma gën a leen a bëgg naa leen ko tere wala budda annahu adraka madrataha fa naha ahabba naasi ilayhi mu tere leen ko. kon bokk na ci yëg-yëgam moom Xusay yëg-yëg boo xam ne yëg-yëg bu am solo la mooy nekkate kon dund gi deesu ko jël rek dund ko dund fala jóge fi dem. Xusay mi ngi génn àddina année 480 waxoon naa la 400 la judd su génne àddina 480 kon dund na fi juróom-ñetti fukki at juróom-ñetti fukki at yu barkeel juróom-ñetti fukki at yu baax juróom-ñetti fukki at yu naat moom la Xusay dund waaye nekkoon na koo xamante ni ku amal xel la ñu ñëw ci loolu.